nga xamante ne dafa permettre woon presse bi ñu setoon wicc ci wàllum fiscalité maanaam duñu fay dara ba ci bésub le 31 décembre ci atum 2021. waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala Diomaye neexuma wala Massamba wala Demba dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne liberté de la presse. presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Kumba Ressources ci boppam dafa réclamé woon lu ëpp 400 millions de dollars yoo xamante ne État wu Sénégal daf ko war a yëkkati ngir fay ko ko. Tom sur TikTok. Bonjour monsieur, l'Europe va-t-elle soutenir ou faire défaut à notre agriculture française? Quel sera votre projet européen à ce sujet? li nga xamante ne moo nekkoon problème bi mooy groupe bi nga xamante ne moo di D-Média bien sûr bu Bougane Gueye Dany ay compte bancaire am dañ koo bloqué woon li nga xamante ne moo ko waral mooy dafa amoon ay problème ci wàllum fiscalité. La DPS yéen a kaay ñëwoon ñun ci les incompétents seront limogés. Les voleurs emprisonnés. Ousmane nii billaahi bàyyi mairie sax dem liggéeyal ko erreur. ci vidéo tey bi damay interpeller directement le premier ministre ci ay questions yoo xamante ne en tant que sénégalais am droit ci war ko poser. bu ñu xoolee le président français Emmanuel Macron. Tom sur TikTok. Bonjour monsieur, l'Europe va-t-elle soutenir ou faire défaut à notre agriculture française? Quel sera votre projet européen à ce sujet? Je vais vous montrer d'abord ce qu'on a obtenu pour notre agriculture française, c'est ça. Alors que tout le monde nous disait que la PAC allait baisser en Europe, après la sortie des Britanniques, que beaucoup voulaient baisser le budget, on a maintenu une PAC ambitieuse. Wala sax Jean-Luc Mélenchon. L'Afrique du Sud a introduit une démarche contre le gouvernement de M. Netanyahou pour des actes qui ont une pente, une vocation génocidaire. Wala sax premier ministre italien Giorgia Meloni. Breve guida per mandare all'opposizione la sinistra anche in Europa. Sabato 8, domenica 9 giugno. Croce sul simbolo di Fratelli d'Italia e accanto scrivi Giorgia. Facile, no? Gis nañ leen ku nekk ci ñoom ñu am benn compte TikTok boo xam ne dañ koy utiliser ngir gën a mën a jege seeni jeunesse. Est-ce que moom Ousmane Sonko mënuñu koo xaar mu def ni mel pour peut-être di citer yenn commentaire di ko répondre comme ni ko yeneen njiitu réew yi di defee ci àdduna bi. wax ji nag lii nekkul question bi ma ñëw pour poser ko mais dafa nekk benn concept bu ndaw boo xamante ne dañ ciy xaar aussi réponse en tant que jeune. question bi ma ko bëgg a poser nag muy risque yi nga xamante ne moo nekk une fois bu fekkee ne Sénégal dafa xëy ngir changer contrat yi bien sûr mu nekk ay contrat yoo xamante ne dafa jëm ci wàllu pétrole wala gaz wala sax yeneen ressources yu nekk ci sunum réew. bu ñu gënee développé dinaa indi question yi dinaa indi risque yooyu aussi mooy lan ak est-ce que xaqiiqatan Sénégal mën na xëy naan dafay changer yi ni xeetu contrat. est-ce que ñi nga xamante ne dañoo yor presse ci réewum Sénégal ñi ngi doon fay lempo ni mu waree mu nekk ay recherche yoo xamante ne dañuy ñëw pour répondre les questions est-ce que ñoom dañ doon fay lempo si wala non. si la wax mooy sama référence moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ay questions yoo xamante ne nag yii dañuy ñëw pour poser ko directement le premier ministre am ci yoo xamante ne dañuy ñëw pour war koo leeral ensemble. Bienvenue à la chambre des investigations. question bi ma bëgg a poser directement le premier ministre Ousmane Sonko comme que moom moo wax ne soxlawut jeunesse bi ci ay débat kasaw wala sax peut-être ay débat yoo xamante ni duñu jëmale fenn je sais mën naa bañ a am aussi niveau peut-être pour war koo mën a poser question peut-être ci xam-xam bi wala sax ci at yi mais nag en tant que sénégalais je sais bien aussi d'avoir ce droit. kon ma dellu si neneen projet bi yéen a koy porté naka ngeen koy porté bu leen nangu ñu dugal leen ci débat yoo xam ne amul solo bu leen ku jóg wax rek ngeen ne da ngeen koy tontu. muy bu fekkee ne arrière nañ ci jamono ji nga xamante ne Abdoulaye Wade moo yor nguur gi dafa am benn problème boo xamante ne moo doxoon ci benn contrat de fer wala sax ci benn contrat ci mine de fer de la Falémé mu nekk benn xëccoo bu tar bu doxoon ci diggante état bu Sénégal ak groupe sud-africain bii nii di wuyoo ci turu
Kumba Ressources. li ko waral mooy état bu Sénégal dañ ko yóbbu woon ci kanamu tribunal arbitral de Paris ngir dañ ko doon tuumaal wax ne contrat yi nga xamante ne moom la xaatimoon ak boobu noonu société dafa xëy bëgg na ko tappit ci digg bi te tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon. li ko waral mooy état bu Sénégal dafa trouvé woon beneen partenaire boo xamante ne opportunité yim ko may moo ëpp sens moo gën a baax ci réewu Sénégal te tamit moo gënoon a yaatu ñu gënoon koo miin ci tur bii nii di Indien ArcelorMittal mi nga xamante ne moo nekk le plus grand exploitant de fer au monde maanaam ñi nga xamante ne ñooy dem ci suuf si jéqi fer liggéey ko ba ñu mën koo jariñoo ñooy ñi ko dàq exploité ci àdduna wërngal këpp. l'Indien ArcelorMittal yemutoon seulement ci proposer Sénégal ngir jéqi boobu noonu fer mais aussi dafa proposer woon ay infrastructure yoo xamante ne daf ko bëggoon a def ci makkaan ba yemu ci loolu itamit ak yeneen infrastructure yoo xamante ne daf koy def ci zone Falémé bi yépp rax ci dool itamit dafa nekkoon zone boo xamante ne mën naa wax ne yoon yi taxutoon mu daal di baax moom mu ñëwoon proposer que ne dina defar yoon yi rax ci dool itamit defar ay infrastructure yoo xamante ne dafay gën a am solo ci jamono jooju itamit mu tombé ak benn crise boo xamante ne dafa amoon ci àdduna bi crise bi nag gën a ñëw yokk ci problème bi nga xamante ne moom la Sénégal amoon ak contrat bi doxoon ci digganteem ak partenaires yi nga xamante ne moo di Kumba Ressources. bu fekkee ne xayma nañ ci jamono jooju li nga xamante ne moom lañu tënkoon ci wàllum investissement mu jóge bien sûr ci société l'Indien bi mi ngi waroon a toll ci 2200 milliards. fii nag li nekkoon problème bi mooy bi nga xamante ne yóbbu nañu état bu Sénégal ci wàllum justice mu dox ci digganteem ak Kumba Ressources ci boppam dafa réclamé woon lu ëpp 400 millions de dollars yoo xamante ne état bu Sénégal daf ko war a yëkkati ngir fay ko. fii nag bu ñu xaymaa 400 millions de dollars bokkut ak 400 millions de francs CFA 400 millions de dollars en francs CFA dafay toll ci buñ ko xaymaa à peu près 243 milliards 989 millions 640 mille francs CFA. mu nekk xaalis boo xamante ne état bu Sénégal daf ko war a fay une fois que mu xëy naan dafa bëgg a jël contrat bi ne ko tàppit dagg ko ci digg bi. ci jamono jooju nag avec situation bi état bu Sénégal amutoon benn pexe lu dul taxaw négocier parce que lu ko mooy am na ci beneen daan boo xamante ne teg nañ ko lal ko ci taabal yi mu taxaw di ko xaar. Ousmane Sonko nag en tant que borom xam-xam boo xamante ne xaatim na ab livre jëmale ko ci pétrole ak gaz ci réewum Sénégal rax ci doole itamit nekk koo xamante ne dafa génn ci ENA yokkal ma ci nekk aussi ab expert ci wàllum politique rax ci doole tamit ñi nga xamante ne dañoo nekk ay investisseurs internationaux une fois que ñu xëy di ñëw ci ab réew naan dañuy xaatim wala ñuy signer ay contrat dafa am ay règles ak ay droits internationaux yoo xamante ne moo leen di ngemb di leen protéger c'est-à-dire une fois que nga xëy bëgg a ñëw ne da ngay dal ci seen kaw dafay am beneen force boo xamante ne moo nekk ci seen ginnaaw di leen aar donte ni itamit bu fekkee ne dem nañ ci ndeyu charte réew mi liñ fiy fekk mooy ressources yi nga xamante ne dafay balle ci réewum Sénégal askanu Sénégal ci boppam ñoo ko moom li nga xamante ne moo ciy génne mu nekk barke itamit dafa war a dellu ci askan bi bien sûr bu fekkee ne arrière nañ ci daje bi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko ak Jean-Luc Mélenchon yi kàddu la fa yëkkati woon. Nos partenaires, s'ils sont vraiment des partenaires, doivent encourager, accompagner ce processus de rééquilibrage du gain que chacun doit avoir dans la gestion de ses ressources naturelles. Oui, nous acceptons qu'un investisseur qui a pris des risques doit gagner et avoir un retour sur investissement. Mais non, nous n'accepterons pas qu'il gagne tout que nous ne gagnons rien. Ça, ce n'est plus l'Afrique de 2024. Donc question bi nga xamante ne moom lay poser mooy une fois que ñu xëy Sénégal naan dafay signé waat wala muy revoir yii ne xeetu contrat est-ce que du nekk benn problème boo xamante ne Sénégal mën na cee dugg mu andiwaat beneen bu gën a compliqué est-ce que aussi bu fekkee ne am nga ay théorie pour rassurer ñu yooyu noonu théorie mooy yan xeetu théorie
exactement peut-être nag at yi nga xamante ne am naa ko ak xam-xam bi je ne sais même pas ba xam sax war naa mën a di la poser ay xeetu question mais nag en tant que sénégalais je pense que ne am naa droit aussi di poser ay questions ci koom-koom bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ngir yàlla nag bu kenn ñëw naan ma Serigne Fallou da ngay attaquer Sonko moom moo ñu woo ci débat idée laa andi ak ay questions jëmale ko ci moom je ne sais pas ba xam TikTok wala fan la ñuy tontoo mais ñun jeunesse bi ñi ngi xaar aussi sunu ay réponses. li ñuy xaar ci yéen fi mu toll nii mooy cette formidable force qui est en vous la jeunesse du Sénégal toute l'Afrique vous envie ay héros ngeen yéen jeunesse du Sénégal. maintenant nag mën nañoo attaquer directement ci deuxième question bi muy est-ce que xaqiiqatan agence de presse yi ñi ngi doon fay l'impôt ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ak naka lañ doon collaborer wu ak l'ex-président Macky Sall impôt yi nga xamante ne moom lañ waroon di fay ñu daal di koy effacer fàtte ko à jamais. dem de loolu danaa la répondre danaa la wuyu lu ci lu leer ci loolu. il y a 1,9 milliard aide à la presse. muy li ñu lim yi yëpp. organe de presse 150 presse en ligne et cetera. defal ma totalu lii nii. et ci biir aide à la presse boobu. les xew-xew yooyu ñuy def. organisation kenn xamul la formation ci la les assises beaucoup de dépenses ñu ngi ko ci cité donc finalement tu te retrouves et puis de la manière dont on me dit j'ai parlé aujourd'hui avec quelqu'un ma ne ko moi je ne comprends pas et je l'ai dit devant le président de la République je crois en ta présence. bala may ñëw est-ce que ñoom njiit yi nga xamante ne dañoo yor presse ci réewum Sénégal est-ce que dañ doon fay l'impôt waaw wala déet damay ñëw tracer problème bi ñu comprendre exactement nan la demee. bu fekkee ne jël nañ ci moom Ndiaye Diatta Ndiaye mu nekk ki nga xamante ne moo jiite 2STV wax na ne lundi le 18 mars l'ex-président Macky Sall dafa dalaloon ñi nga xamante ne ñoo jiite kër taskatu xibaar yi fi nga xamante ne moo di palais bi nga xamante ne loolu weesu na ci mercredi bi ci conseil des ministres bi Macky defoon sujet boobu noonu abordé woon nañ ko ngir naka la ñuy teggilee ñi nga xamante ne ñoo yor presse li nga xamante ne moo di wàllum fiscalité bu ma nee teggi nag waxuma teggi totalement mais 40 milliards yi nga xamante ne dañ ko waroon a fay te bu fekkee ne jël nañu seulement RTS war na fay ci lu toll ci 5,5 milliards de francs CFA. fii nag première précision bi ma bëggoon a njëkk a def mooy bu ma continuer aussi sax moom ci El Hadj Ndiaye wax na ne yooyu noonu demande yóbbu nañ ko ci ministre des finances mais nag temps bi nga xamante ne moom la Macky waroon a am pour lijjanti ko amu ko. question bi ma njëkk a bëgg a répondre mooy en tant que président de la république sañ-sañ yi nga xamante ne moom la am bokk ci mu xëy naan dafay jéggale wàllum fiscalité bu fekkee ne dañ koy jéggal dafay nekk benn loi amnistie boo xamante ne dañ koy yóbbu directement ci pencum ndaw réew mi muy assemblée nationale député ya fa nekk daal di xaatim voté ngir ñu war koo mën a épargner. bu ma ñëwee dëgg-dëgg nag lan moo am ci problème boobu mooy lii moo ci am jamono jooju ñu ngi tombé woon exactement ci chehru Ramadan mu tombé woon ak altine le 18 mars 2024 l'ex-président Macky Sall dafa dalaloon ci biir palais dafa dalaloon conseil des éditeurs et diffuseurs de presse du Sénégal ñu gën leen a miin ci tur bi nga xamante ne moo di CDEPS bi nga xamante ne waxtaan nañ nag ci seeni wax nañ ne Macky Sall def na leen ci kàddu yi nga xamante ne seen njiit muy Mamadou Ibra Kane moo ko jàllale fi nga xamante ne moo di RTS dafa wax ne redevance yi nga xamante ne télé yi dañ ko war a fay mu toll ci 1 million de francs CFA wàññi na ko ba mu toll ci 500 000 francs maanaam su ma la ko gënee résumé daf ko xaaj ci digg bi. mais ba tey tamit bokk na ci yooyu noonu ñu wax ne 40 milliards de francs CFA yi nga xamante ne dafa nekk juuti bu ñu war a fay ñoom presse bi Macky itamit wax na ne daf koy effacer ba mu set wicc c'est-à-dire dañ leen koy jéggal. fii nag li nga xamante ne moo waral Ousmane Sonko di attaquer presse bi mooy ce n'est pas la première fois ñoom ñu xëy naan amuñu lu ñu fayee wala sax duñu fay mais peut-être dafa mel ni loo xamante ne dañ koo bëgg a jàppe comme benn genre yoonu tool muy bu fekkee ne arrière nañ ci bésub
17 janvier ci atum 2014 ci jamono jooju Amadou Ba moo nekkoon ministre de l'économie et des finances. dafa am benn note boo xamante ne dañ koo xaatimoon ci bés boobu noonu mais nag coow li nekkul fii nañu arrière ba ci weeru septembre ci atum 2020 jamono jooju dafa tombé woon exactement ci coowal Covid-19 ci benn conseil présidentiel boo xamante ne Sall Ngaare Lamtoor Bourguédé moo ko amaloon. Macky Sall dafa waxoon ne dina woyofal fiscalité maanaam juuti bi nga xamante ne presse bi dañ ko war a fay ba jusqu'à le 31 septembre bien sûr pour mu gën a leer le 31 septembre 2020 loolu neexul ne nañu arrière ba ci loi de finance bi nga xamante ne ñi ngi ko xaati mun ci atum 2021 bi nga xamante ne dañoo waroon a effacer juuti yi nga xamante ne dañ ko waroon a fay ci atum 2021 bi yépp laa wax nga xamante ne dafa permettre woon presse bi ñu setoon wicc ci wàllum fiscalité maanaam duñu fay dara ba ci bésub le 31 décembre ci atum 2021 2020 laa tàmbale ak yow dem 2021 bu la neexee mën nañoo avancer outil ci 2022 ci atum 2022 waa CDEPS muy mbooloo mi nga xamante ne ñuy jiite kër taskatu xibaar yi ci réewum Sénégal dañoo sàkk woon benn rencontre avec DGID rencontre boobu noonu ñi ngi leen ko accepté la woon ci bésub le 20 décembre ci atum 2022 DGID nag li muy tekki mooy direction générale des impôts et domaines maanaam direction bi nga xamante ne ñoom lañ dénk juuti yi nga xamante ne moom lañ war a fay ci tënk bu gàtt ba tey coow li yemul foofu de comme que moom Amadou Ba moom daanaka mën naa wax ne xaritu presse bi la bi ñu arrière ba ci bésub la 14 décembre ci atum 2022 c'est-à-dire avant ñuy daje ak waa DGID dañoo daje aussi ak le premier ministre Amadou Ba ngir war a waxtaan ak ñoom laaj ma lan moo nekkoon question bi li nga xamante ne moo nekkoon problème bi mooy groupe bi nga xamante ne moo di D-Média bien sûr bu Bougane Gueye Dany ay compte bancaire am dañ koo bloqué woon li nga xamante ne moo ko waral mooy dafa amoon ay problème ci wàllum fiscalité. Président Ndiaye par exemple ci yéen la bokk nee na moom na gaa yi fay impôt bi rek ñëpp nekk ci yoon moo gën wax ji yëpp est-ce que loolu aussi. non mais gis naa déclaration El Hadj Ndiaye ça m'a fait sourire na El Hadj Ndiaye taxaw génne fiscal man du ma nekk tontonte kenn wax dëgg yàlla mais loolu du cëram parce que xam nañu effacement fiscal ak ànd nañoo ak moom dem seeti Ablaye Wade mu ànd ak CDEPS seeti Macky Sall xam nañ lañ discuter ak ñoom tey nag aussi c'est que dafa yomb trop parfois léegi bu situation amee surtout ñenn ñi nga xamee ni parfois il faut une concurrence saine te loolu moo tooñ presse bi. lii nag dafa nekk ay cas yoo xamante ne dama la ko expliquer rek pour nga comprendre que ni 2020 2021 2022 wala sax ma tàmbali ak yow ci atum 2014 question bi nga xamante ne moom la ñu war a poser mooy lan mooy problème ñi nga xamante ne ñoo yor presse ci réewum Sénégal c'est-à-dire di liggéey am ay employés yoo xamante ne ñoo lay liggéeyloo te bu l'impôt taxawee tegu ci table bi nga xëy ne awma lu ma ko fayee mu nekk aussi benn question boo xamante ne mën naa wax ne bu compliqué la mais nag li nga xamante ne moo di réalité mooy bu fekkee ne ki yor jàllu matam dafay fay juuti kiy jaay si ngom wala mu yor bitigam di fay juuti ki nga xamante ne aussi dafa yor ngandam entreprise aussi day fay juuti peut-être nag mën nañoo comprendre problème am ñu dem résoudre ko mais chaque année même problème di am li nga xamante ne nag mooy solution bi mooy problème bi ñu teg ko ci table bi pour mën koo résoudre une bonne fois mu jeex tàkk parce que nekk si réew sa nawle yëpp di def leen yow nga xëy ne du ma ko def pourquoi parce que dafa am benn tour boo xamante ne dañ ma koo takkal man personnellement je pense que ne nekkul loo xamante ne lu normal la mu nekk benn vidéo boo xamante ne am na ci ay questions yoo xamante ne posé naa ko mais aussi am na ci ay éclaircissement yoo xamante ne def naa ko mu nekk benn débat boo xamante ne nag sulli na fa ay sujet yu bari te am importance mais nag comme que sujet yëpp doo mën a ñëw pour aborder ko ci benn vidéo loolu moo waral incha allahu taala peut-être dinañ defaat yeneen vidéo pour gën a expliquer li nga xamante ne moo tukke woon ci boobu noonu ndaje mu nekk benn conférence politique je ne sais pas aussi ba xam yow lan mooy ci sa xalaat merci beaucoup yow mi seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin kon ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak yeneen recherche yoo xamante ne ñoo koy àndandoo ensemble merci beaucoup c'était Serigne Fallou à la chambre des investigations